Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Konnak fa amma man a'ta ku joxe lamu lewle wattaqamu wattadiku ca lamu lewlewul. فأما من أعطى كجح لم اللولة واتقى واتنك لم اللولول وصدق مسدل بالحسنى كيوي الله فسنيسره لليسرى تنافخب لك ورى يوم يومك. وأما من بخل كسيس تلغى لولنك واستغنى سبب رك دويلة يلا دويتولا وكذب نغى إنياني بالحسنى تيو يلا فسنيسره للعسرى انا فخه بلوا ورونا يوم بو فاق لا جافه تو ما يغني عنه ماله اذا تردى انا موتر اللغيت يوي كونديشن كومو رينيرو تي ياو انا اللغيت بو نيوي اك لو مانا اميت لاغا ام دو لفيت فن مو ملني كون نا batu ñebbi ni ko kon nak affaire bi leer na li xew rek modi ñax gu woow moy lak ñax gu toy way tire bi ma yalla jox ñu diko wax alquran tuduna ñax gu woow tuddu na ñax gu toy ndax ñax gu woow gi moy daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'at wa bara'at jarul ma tuddu tur yi waxin la rek parce que en matière de scénario mag nga xam loy waxe yalla tuddu na ñax gu woow wax ci alquran ni ma ngi leen di yee te yeete gi moo di ndekete ànd ak ku baax taxu la baax ànd ak ku baax taxu la baax mu ni leen ni ma leen koy yëgale mooy dama am ñaari yonent kii ñu di ko tudde noo kii ñu di ko tudde luut ñoo am ay soxna te ma yëg ni na ma jëppee na ma jëppee ñama weddi noonu laa leen jëppee ndax bëggoon ñu mel nañu war a mel ñu tas sama yaakaar ni ñax ñu woo ñu woow yooyu nag ñoo tax ñu bëgg a fàtte ñax yu tooy yi waaye ma di lay yëgal ni la it ñax yu tooy am na ndax it daraballahu mathalan lilladina amanu imraat wa bnat jarul tudd tur ni ko ñax gu tooy mooy ndeke it ànd ak ku bon taxu la bon ndax firaaw na kenn yeesu ko woon waaye soxna sa ko yàlla booleel moom ba mu namee baax firaaw na te raw koo baax
motax lélé nga gis jigen bu len ya sa daïra ba di manatuma bok wala manatuma ñew ndax xam nga sama waji dem mom ni mu mel man ci yaw la yagamul la nga gëm ak sa jëkkeur mu nga ca la ko neex te manoko ci gënné manoko gënné ci bëlot bu manoko gënné ci damba manoko gënné ci waxtani ngon ya manoko gënné ci tour ya waye nak xel lay doon du nek doole amul ni asiyé bu défé wul won xel kon mu top pass passam ba xey feñal bopam feñal Moussa yep yaq mata lu gëm gëm dara yit bu ko se kilifa gëmul yaay set stratégie boy jaar bu bu ko gëmul nit du la galankor u jox ko exemple yi ci Mariam mom faful am jëkkeur sax waye rek dem ci mbax ak yiwe ak fonk bopam bu yalla yek ni ki gor gu wara mana amati ay jikko ak yiw gu ko mana denc amatul ci kaw suuf mu jël responsabilité bopam ci yalla am ni daf koy mayal bopam dom ndax fayé koko ndax yiw tem fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya قال إنما أنا رسول ربي لأهب لك غلاما زكيا يلا نديكو كي لمن ينتبه كن نجحنا سيتل نياخ بوودي لي مو ديف با ني جيبيكو nga watu nga set nyaakh gu toy gi lamu def bañu safoko nga def munia way li ray pen dikay dikate man dañu ma don nax rek muniko yalla heureusement nga téla wax parce que nak dama lo rousone buma la impliquer wul won directement dama la impliquer indirectement ndax defon na ni li gor di def yep ya ko sant ci man way xamna ni ndekete ni ñu traduire suñu rapport ma gor nek fi la ñu joomé yenen ci bi nak ni ko ben rek la lay wax ak bu ko ñaanel bu jëk di modi bu aduna don xewal mané xewal gi fi gën moy jigen du yalla yiwal yalla ngay borom xam xam yalla ngay borom alal yalla ngay borom tour yalla ngay borom nguur bu la yalla natto jigen bu yewane rek sa yep yaako waye lo ñak te yalla xewale la jigen bu yew mel na ne am nga aljanna kon nak man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون يلا نيكو كنك بولن دفسين يتيين نار كلافاك مزور بوغور دف يتيم كلافا
bu jigen def yittem ci musor way yeen ñaar boole len sen katan def ko ci ben mbir muy as-salihat te muy ak yow yalla ni len du ngeen boole sen katan ngir yow am ngeen xamni am na yow di ngeen dundé teranga ci aduna di ngeen dundé texé ci allah te mu ngi bobu rek am solo mané ko gis nga nak accusation yi nga indi mayé la ci parce que tuddu nga al musawat tuddu nga al huquq tuddu nga al hurriya tuddu nga batu égalité tuddu nga batu droit tuddu nga batu libération mon ko waye bati interprétation bi nga ko interpréter nekul lu original ndax limu delu ci ouverture mo upp limu delu ci enracinement te bala kenn def ouverture enraciné wu ba nopi muniko gis nga ñett point yi nga tuddu tuddu nga battu égalité tuddu nga battu liberté tuddu nga battu droit muniko waw yoy moy ñett yu jëk yi moy jigen de muniko bobu ñett yu jëk yi waye bo paré nak yow diiné amna yeneen ñaar yu malay laacc parce que bobu dafa leunt muniko yoy ñaar lan la ko muniko bu jëk yu moy mas'alatul hijab ana dañ ñu sonal ci ni jigen dafa wara muuru ba tek té nak tangay bu metti bi ku ci muuru lo nit ba mu daj rek bu xëmé ya ko toy bu ko bëgg it bobu bo ñu paré nga léndal ko mu ko batay d'accord mu ko ak benen bi len juromel bobu histoire bi nak mu ko bobu moy ban mu ko moy ta'addudu zawjat té moy lutax nga may gor muy tak ñent jabar bobu dal di nga ko leral parce que problème wu ju dal dox la ah dama day war de da way ma leral ko rek shit amul ko ni ñett gor gu yewu ko def rek ci fall say grand ci hotel ba bané ci ñeu di giex ci kër gi sa ba kër maxal pour ku yu di ko def wallahi ndeysan dama ci Allah ba indi Allah ko sa mer ñeu di tapa sa ba kër ko doore pour ku yu di ko def wallahi ñak ci Allah ba dëkk dama ni fa fa lay jigul tay da wa lool di pour ku yu di ko def du ko def way billahi billahi ndeysan way taccu len bobu way
Moniko, la lande ça. Moniko, dis nous budget qui dit. Moniko, moi battu égalité bingawa. Moi dit nous la yemale gour nous comme les gis n'y a pas bat bobo amour sa raison d'être parce que nous bug moi bug nous la yama gour nous bug nous gun gour d'accord hamni kouba ya kouldur. Quand il dure beaucoup, gagne-le. On ne peut pas faire de la même chose que sa teranga, c'est qu'il veut gagne le gagne. On ne peut pas faire de la même chose que sa teranga, c'est qu'il veut. Ndax bo nango tuddu jigen gor day nango tuddu gor te kon ba legi naxante bi day dess way nango le tuddu nday bu tuddu jigen me tuddel nday bu ko gis nga bo tudde nday rek ken dotul am fuñu la jaar. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais ndax wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan way pour lan litaskunu ilayha litaskunu ilayha mo oufna way ouf nak dafa am lu koy jitu moy waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma ki oufate bu yeureumul tu soti ki o faté bu sopul tu soti motax na jigen lu gor meuna wax na fexé ba ñaari qualité yi du ko échapper té moy na am tiofel na am yeureumade ndax ñaar yi mo tungom ak nek ndayam ko am ci jikeur mu di sa dom nak dom neex na ndayam du deug dom neex na ndayam waaw kat mu ci bam goor passé wul ko nano jigen jula beugul lay ndeysa ko ko nano jigen jula beug mu ouf la jamm dik na bo sagadul do salat wallahi deug la muniko comme nday nga wara don nak te dom neex na ndayam kon se jeuker na di sa dom dom neex na ndayam la musaña def ci gannaaw yaay kenen ku ko defone rek dara xew kon nak ku muñal sa dom mu toyal muñal sa dom mu takal bo amé dom ju magi muy jëkkeur am loko wara mëna muñal la maternité c'est le royaume de la féminité le royaume de la féminité mon maternité bu ko défé kon nak waye gourit
ñeena ko ki ñuy ouf ci cheté way deglu len ko dé mu ni ko gis nga jigen blé djépé rek ci ñett la la djépé ni ko ban mu ni ko lal lal da na tax jigen djépi djëkërum mu ni ko ak ban mu ni ko ciin ciin da na tax jigena djépi djëkërum ni ko ak ban mu ni ko parfum da na tax jigena djépi djëkërum xam nga lolu goori ci wërone djépé am ko ne mu ñëkke mi moy ban parfum ma ngi ñëw mana lal biko yalla boole goor ak jigen boba deñante kumpa tax deklu serigne habib ñeena ngeen deklu parce que njang la te itam rek ku ne jël la nga wara jël ngeen ko sowé du ngeen ko dégg koku kat papa habib mi mako wax mu ni ko lal dañante kumpa motax yalla boole ko goor ak jigen wallahi muniko kon nak bu ca ban neex tego it wis la xawma ndax deg ngeen mo wala deet ana day bañ nga defane lal ban neexa tax ban neex wis la alquran ba mu jeex yalla tuddul sey tuddu banex alquran ba mu jeex itaskunu ilayha rek waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma mi jins sax jins yalla tuddu ko fofu ndax amu fa sens parce que li tax tuddu ko moy nit li mu rawé rab yi du ci jins parce que goor gu and ak jigen and ak am ak mom banex xar yi sax dañ koy def be yi diko def massa ganaram li nga xamni bis bu ne mu tak seet bu bes deug la kon nak banex kesse koku taxul ñu dox la jabar waye lal dañante kumpele ndax kay yendu ca war wa cheikham yendu ca wañ wa bu ñu ñëwé dajé ci tassalal kenn ku ne war na jariñ sa morom ca la nga yendu goor jangal jigenam luy dund ci biti jigen jangal goram luy dund ci keur ñu sottan ta ca xalat bu ca ban neex tego sax wiss la ha at-takamul wallahi yumkin at-tarafayn ko
kon nak lal du pour banex pour dagnante kumpul ndax ku le rere rek ngeen rero ku le rere rek ngeen rero tax rero amul ñaka waxtanam kon nak ka ngeen wëra dagnante kumpul bu mujjul luddul lata fajar di jot wa quartier bi yep yew ñu ni waaw lu xew ñu ni diwa jotek jabaram ku wer na sa bop fa ngeen wara dañante kumpa lu lende moon wara leer and ge war fa rafete bu fa yuux yuux jibe amna ci ku xamul bopam bu ka defé nit ñi genn ñu ni lo xew ñu ni diwa joté jabaram batu joté la ilaha illallah c'est extraordinaire batu joté lu mu firi battu joté lu mu firi amna lu yalla def ci goor def ko ci jigen waye famu ko denc loxo jar jotuko damay mer mer ko yalla denc ci goor loxo jigen jotuko foko yalla denc ci goor loxo jigen jotuko kon bu ca joté rek dafa am lu ko ca jotalé motax ñu joté mo jotul nak jël bant colasse ko bu mu ñew waxin la goor ak jigen bu ñu joté rek amna lu ñew lutax kenn ku ne jot ci sa merum morom way waro ci wala jot ni ko at ban mu ni cin mu ni jigen ci limu gëna bañ moy jëkkeer ju lekk ba nopi geex ndax mba do la la xam nga lu tax jona ba tax ka teranga teranga koy fay xam nga goor gawon ca war wa lamu ñak ca war wa reenu ñambi ga ak reenu karot ba ak doomu tomate ba ak gerte ga mu wal def ko diwlin rakal la ca dess namu ko miine ca war wa buñ ko ni baye mu lekke ko nono terangam du dik mu wit lokal lole indi loko ko ci borom wañu we borom wañu mu jaral ko mu xam mat sahar duggu beut mu doy fel ñent tepp dal ci loxo mu lak mo jax mu luk bi wañax dal ko ci tank mu tepp ya nga indi won ñu xol leen ba mu set jekkal leen ba nañu wara mel ceeb ñëw bayyi wu ñu ca tànn
xana jël ko ba mu set sebet tay soor ci cinna xaar ko ba mu nor dajé kanapi won inni ndawal ñu daggate jëm ya duggal ci roof ba waaw waaw aha waaw deñenté kum pa tax deñenté kum pa tax waaw ba mu déféré lolé lépp ba mu yiwé mu ñëw tek ci sa kanam lal ba mu jekk tek ndox mu sedd boyal attaya indi njaganaay tegal la pour nga sonu bu baax di la ré ré ju sew jojo nan len ni jaay na nga lek bu baax de ya ko mom gis nga gogu teranga kiko def bon nopi nga lek ba paré dal ni jeex mu jeex jepina la ndax teranga bu tollu nonu teranga rek koy fay te teranga mi moy bo lekke ba nopi nga gessu ca kaw niko yalla walay li ya bax yow mi ni fal yam duril insanu ila taami inna sababna al-maa sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaiqa ghulban wa fakihatan wa abban mata'an lakum wa li'an'amikum ngamay makatan ak wir bama dem ca war wa ñew duggal sama jiwu nga bax na def ndox ndox ma barke jiwu may makatan may jël leer bay ko mu antu ma dagg ko mu law lol ma indi ci kër nga jox ma jongama mu sumé ku ñak ni suba ba légui lu na dal ko fi ngir yalla ak mu térel ma ni ma ngi lay sante way ci bir sante gi ma ngi lay ñaan ki tax ma dal ko yal nang ko may momit lu tax mu diko talé waaw ki tax ma tal ko yal nang ko may momit lu tax mu diko tal xamulo ni bis bu sa jabar tuddé febar rek bu kérogé nga xaraani nga xaraani tedd li gëna ñak fay de ci goor moy goor go xamni fu say naw la tégué rek nga xaraan ci goor biir day fexé ba bu goor ñi tégué ndam fu tek ndam fay diw dikati na du teranga goor na am na ko xamni bo lekke bo sur ba nopi del lol yalla njukal waye ñaanalal ka tax nga tal ko ñettel ba nak moy parfum waye bala ma ñew ci parfum benn parfum dafa dugg ci parfum ruhaniya te tuddu na len ko sank moy sunu gor go bax nga di sunu mamu bop cheikh alhadji abdulaziz si njabotam bu tet di sunu bajjanu bop di soxna fat si di sunu bajjan di sunu xarit ñun ñep mu ngi ni tok ay taccu len ko way moy sunu bajjan moy sunu yaay moy sunu tante lu ko ci neex rek mu don ko waaw nit ko bax na ku ñu waxul ni sunu bajjan la sax do ko xam wara ci nga kër gi tan nit ñi dama jaaxal kër go xamni mënu fa xamé kuy yaay ak kuy bajjan ak kuy tante
ndax ku ñew rek gëna yiwu morom ba ko gis ci dom yi rek defa ni sa morom la yaatan ko baax ci mom ki fi rek la watan nak ko keur gu mel non ku fa bok rek ay deug yalla yeup ko gisati rek boy bo nga teral ko ndax ñam ñam ñep teral nañu la tax na rek nonu rek la waat mu ne ko kon nak bu ñettel bi jigen di xéba jëkërem moy parfum xaw ma nak yeen nu ngeen déggé parfum bi ndax man ngeen sax deviner lal bi deviner cinli mais parfum bi nu ngeen ko déggé yeen e kan lay jigen ñi may layel sax dégguñu ko ñeel ci té ba ñepp dégg ko rek man jigen bu sañon jëkërem lu mu siiw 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 parfum doy ca digg lay laaj de mana jigéen bu sañon jëkërem lu mu siiw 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 parfum doy ca mana jigéen ñi nan waw bi lay ki fi jaar parfum be neex ki fi jaar fekk xamuñu ko si wayu jëkkeeram bu sañon ci parfum lay yem bi jigéen li mu bañ moy jëkkeeram nek ko xamni jigéen du mujju lay lay diow ngi daal di door fulay goor han amé sé djék té benen jigen borom né lay diow ngi dal di door loxo mo dal di xëc ci gannaaw koku goor guñ koy def wallay rek bu yaggé sa jabar xép la han mo do diw dafa nobaté nobaté ayul diw dafa nobaté jigen dafa nobaté jigen nobaté rek koku jigen ñu xam nga lu jigul goor moy bëgg jigéen goor na nobaté ba mu neex ko na nobaté momit ndax hunna libasun lakum wa antum libasun lahum mais li jigul goor moy mu bëgg jigéen damay mu dem ba mom mu gëna siiw parfum te moy jigéen jo xam rek dégg na goor ke walaay ndaysaan dama gis benn jigéen nekk mu ne kii daal balaa jënta soo rek ma def ci lu ne pour denco dégg boobu yëgu ni jigéen ji daa doxoo seen dëkk na xajatu fa xajatu fa ndax góor ñi miñ ko ba mu ëpp mu ñëw rek ci saasi daal di jël lu nekk rek may ko jigéen ji fexe ba takk ko ñu tag caay fan mu ne ko dama bëggoon ñu dem mënu ji say bokk ñu ne ko Aïcha góor gi wax ko ko ah wax comme mënu ci leneen mu ne ko Aïcha rek ah daal di dem waaye naka lañu wàcc ci li leen doon yóbbu rek mu gis ku tase ndasa ni moo ah moo kii du diwa góor gi ñu tase rek mu ni mu yéen kii du diwa di ko wax ba ñu yegg ci kër gi ñu yegg si waa kër gi yëpp daal di commencé ah diw ñëw na diw ñëw na diw ñëw na mu ni leen sama jëkkër ngi nii naa ki yey sa jëkkër ay yàlla de baax na jëkkër ji ni le maa doonoon jëkkëram de waaye bis ni ki tey rek jamono ndax jigéen
bu ko jélé ba nopi té jaamour yi gën lu ko min yaratu ko digé bo ko jélé ba nopi té jaamour yi gën lu ko min waye ndaw sa tontu ko tontu bu doy war niko dama defone ni do jeuker satalanga satalanga dama defone ni do jeuker satalanga muniko ta satala bu yeesalu njapit rahas takatak ko dama defone ni do jeuker satala nga ta satala bu yeesalul ndab raxas tak tak muniko way gis nga bu raxas tak tak du ko raxase ci penci mo ci wan ak wala koy raxase ko modi jigen dañ koy sutura bu de lo dox sa digentek mom wala lo xam ci mom wa penci ma xam ko jaratuko jaruko ta kat am na ñent yi ñu nu gëna gor go gis muy dem man na den ci ñent fi jafal jigen mu do ko gëna ma ñettal ak ñent ba do lay muy bokk ak jigen ñent ci yow kenn nangu dañu bari ci teer rek te la ko taxu tank tax ñu ko gëna muy bokk ka kon nak gor ñi bu len nekk jëkkat yem leena nek satala ngeen yeesalul njapit allah has tak tak waye bu ngeen koy raxas raxase len ko ci wana ko waye bu len ko raxase ci pinci ma waye nak kullun muyassarun lima khuliqa la kullun muyassarun lima khuliqa la wax mu melni nak wax bi faccu upp doole xamundon ni jigen du natte jeuker ci dépenses way jigen mu ngi natte jeuker ci xayb Al-Hayb Vous dites de les règles Les règles de la femme qui est bien Je ne sais pas si vous avez dit ce que je dis man ngeen moy tax nak ngeen bari problème ci sen mariage yi parce que am na yo xamni yu sew sawat yo xamni ku ko dul xalat bis bu ne nga rirok sa soxna parce que détail yoyu moy yoré goor ak jigen mais du ay dépenses ak ci bu jeun yu sew sawat yoyu fa la nek gis nga règle da ngay xamé personnalité goor ndax bu nit la wala muy dof pour ngeen comprendre ko batu règle xam nga bu de ci tubab nim ko tudde ak ni ko arab tudde du ben maana les règles modi al hayd ci arab ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله
min haythu amara abullah tubab le règle lay wax mais boudé l'islam du wax al hayd damul hayd lay wax parce que fokk nga xam lu wote la al hayd ak damul hayd règle kessé du tax ñu ni jigen bul julli deretu règle moy tax ñu ni ko bul julli wata budi ci tubab do ko dekk mana lu tax mu démé non ngén suivre ko rek ci nu simple pour mu comprendre ko mana jigen entreprise la déglu len ko bu baax jigen entreprise la da fay fabriquer ay matières premières mawad awaliya matière première yoyu buñu ko jëlé amna fuñu ko wara mëna jaarale ba défar ci nit matière première bi moy li ñu tudde an nutfa moy matière première bi min nuqtatin idha tumna yalla moy fournisseur bi yen ñi def économie yen borom xaliss yi kana di ngeen comprendre calcul yek affaire yi ak yama ci les affaires jigen entreprise le yalla ci bopum mom entreprise bi moy fournisseur bi entreprise bi da fay liggéey ay matière première yo xamni matière première bi man nañ ko top do liggéey ci lu ñu tuddé nit khalaqakum min nutfa khalaqakum min sulalatin min tin ثم جعلناه في قرار مكين فخلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين كم انتربريز بيجيجن نك مامي fabriquer matière première bi te ci bir usine bi mu koy fabriquer mom fi usine bi mu ngi tudd wallahi usine bi mu ngi tudd al hayd délai de fabrication bi 28 jours la motax nak soxlana bu fabriquer en 28 jours ba livré dans les 48 heures mo am client bu tax mais à une seule condition moy client bi nek ku régulier bu ñaarel bi moy vente bi du nek en détail mais en gros lay né bu ñettel bi moy sous contrat la koy livrer bu ñentel bi moy dans les 48 heures boko jël ci wul garantie bi jeex mu détruire ko Ah
xawma ndax jëli ngeen wala jëli wulen ana délai de fabrication bi moy 28 jours moy li jigen di tok pour bu fi andul le gor pour eumb lolu mu liggey yon yakko bobu nak motax parce que liquide yi ñuy liggey nit mo gëna dangereux li jëgé ci liquide produit chimique yi jëgé ci centrale nucléaire yi motax buñu ko fabriquer en 28 jours te client bi ko soxla ñëwul ci délai 48 heures fokk ñu détruire ko lu ko may mu exploser. Buñ ko détruire nak radioactivité bi muy andal mom produit ba radiation yi muy def te lu mu dajal contaminé la motax yalla ni goor bu ci jigen tollo bul and ak mom motax fatazilun nisa fil mahiq ndax liggey bo gis amna congé comme usine bi dox na 28 jours 48 heures djel si wuloko mais fokk nak ñu may ko congé ñu def ñu nettoyer usine bi produit yi fi nekkon yeb ñu dindi ko ba mu setat pour mo soga commencer produire at leneen ba kérok muy dem ci circuit de consommation waye nak néna client bi mu koy jaay fokk mu nekk ku régulier fokk mu nekk ku régulier goor go xamni bu takké tay bu ëllëgé mu fassé il n'est pas régulier ba tam dugg ci bobu ku ci récit en gros la koy jaay du ko jaay en détail bu jigé na ko mom da mo di lolou ko yalla jox mu koy produire mu def gor gumu jot rek jox la ko nako jaay en gros damay ten ñew rek mu jël lepp jox ko way en détail ku ñew rek mu lay ci du soti wallahi ndeysaan wallahi ndeysaan ba ca des nag muy sous contrat la koy jaaye sous contrat dama yàlla signé ni kii law na la dul boobu rek nga fraudé dul boobu rek nga fraudé budul boobu rek nga fraudé ne ko la taqrabu zina ta innahu kana fahisha non indéterminé sans dépend ci clause yi rek waaw yenay set ba xam renouvelable damay wax de sew ci wallahi ndeysaan renouvelable sax renouvelable waaw mooy ki ngeen ànd ba ca nga ni ko fase naa la contrat ba jeex na waaye nag renouvelable mais malheureusement bala nga ciy jotaat keneen jaar fi dañ la ko punire yow góor ndax boo ci jotaatee doto ko gaw a bàyyi waaw ko defee kon nag day daal di doy waar de bu boppa moo tax jigéen bu tolloo kon foofu ñoo tudde règle déception la xamuloo tuggoon ñi xamuñu ko
kota nak jang ce cycle jabar farata la ci goor parce que règle bëc na règle bëc na ndax jongama ji ci biir ñu yar ko ba mu mat parel ko sañ sel ko niko kay ñu yobul la goor dana la soxla mu and ak ñoom bu ñew fañ ko ni fele le goor di fekk mu ñew taxaw fa bala muy solon di yaqko te gisul goor mu xaru xam ndax dañ genn wax bi wala deet mu xaru mana li ñu tudde al buwayda ovul jongama la rek bo xamni dañ ko jur defar ko diko topoto mom itam niko amna gor gu la soxna bu ñoo tudd al hayawanul manawi spermatozoï mu sañce ba jek joge ci bir keureum te moy ovaire ya mu wara joge mu genn fi ñew taxaw ci arrêt bi pour xaar hayawan bi jaar fa rek lonkok mom bu fa taxawé nak ba délém passé bu mbubbu yam solon yépp commencé di yakku bu dugati ci bi rek xaru xaru ba waral dérét ci genn mo waral mu japp yaram wa mo waral mu tiss motax bu tollo fofu nak xaru ñaar yoon baxul bi ci bir xaru bi ci biti xaru baxul kon nak comme bi ci bir xaru na yaay xare ak sa bop be defal bi ci kaw ba période bobu passé ci mom tutu ko yeug Allah ya koy xam da koy jang way am ñu amul kersa te modi mu tollu fofu sax mu tollu fofu mu obligé ko pour and ak mom te yalla ni la won ta'tazilu an-nisaa fil mahyid ñu wax ñu nan ni tubab yi neul nañ amul danger yalla mi xam bind yalla mi xam bind construire usine bi ba mu jeex xam matière yim ko yim produit yam fa def ni la yas'alunaka 'anil mahyid qul huwa adhan adhan danger la danger la ha yow nga ñew ñu ne la du danger def ko tambari na goor gu dem ba esti am stérilité mënutulo jur ta fekk contamination ba tax ko defé kon nak digeen kon pour mu mëna doon li ñu koy doyé ko ñi mu nangu nek jabar na nangu nek ndey bu boba dotul topoto sax pour di yam ak goor mais daf koy gëne way nak ko xass nek nday nak wara baye xel li arab yi wax arab yi ne nañu tajuu al mar'a wa la ta'kulu min thadiyha ci way wax bobu sori na de arab yi ne na tajuu al mar'a ولا تاكل من ثدييها ان الجيجين خيف خيف دوكا تخريري اي وينم جيجين خيف رك وارول تخ مو ريري اي وينم موي لي ولاف دي واخني كومار taxanan petit bo bina robine ube rek alay virus mana jigen wen du marchandise mo incarner identité jigen ti nek gi mo nek nday xam nga do ko deg legi ci jamono arab ya nga ko don deg ndax boba temps jigen ñi dañ dan wër di nampalaté ñu di len fay
di nampalaté ñu di len fay ñu wan len ni len nak bëgg alal warul jar sax jigen di commercer ay wénam mana parce que lolu ci vocation la bok li bok sa vocation nak boko jamoul yalla lool diko commercer ba ba xamatu lo sa bop ligem wén lañu la wax nak masak la ci dess waxin la ligem wén lañu la wax nak masak la ci dess kon nak la tukrihu fatayatikum ala albigha in aratna tahassuna litabtagu arad alhayati ad-dunya jël sa dom rek def ko marchandise rek fuka neex yendu fuka neex fanan ndax rek téméri deureum bam lay indi lek ñaar témèr lay lek nga sa musiba billahi lek nga sa musiba billahi lek nga sa musiba waaw ko defé tan nak li am solo rek modi goor ak jigen am luñu xamé fofu lañuy dugg seen ak ci droit yi ñu wax né droit de la femme dina ñëw ci droit yi mu tuddu sax mais dafa am luy jitu lo xamni mo leerul ci bop nit yi ma bëgg mu leer ci seen bop gis nga yalla dafa bindé wajibat hissiya bindé wajibat ma'nawi bir wajibat hissiya yoy amna yenen wajibat ma'nawi yo xamni moy jogg ci limuy defal soxna ci fi ak limuy defal dom ji fi sop liku di ayu dem ci kër ga ca def ñu nan kër ga moy gan mu ñu nan la moy nand foy foy ge fi nga gis ñu jal jal ya te jall ya dekkër le tabari moy bammel bénd seen ñu yëkëti fé ok yéne wajibat manawi yi moy jogël ko ci wajibat hissiyé yi dem xaar na fofu ko tay yenen ci bi diko wax xam lo nit xam lu xew baxna yenen ci bi dañ ko ne sarax bu ci gën sarax bu ci gën yenen ci bi dañ ko ne sarax bu ci gën sarax mune sarax bi gëna reey ci yalla mune moy goor gu den nak soxnam rek tib ci ndab li saxal ko ak reja ah goor gu den nak jabaram rek tib ci ndab saxal ko ak reja ne na sarax yi yalla am yeb bo ba ci upp doone mo ciup doone ki dafa woon goor ñi dañu bari titeur ah woon goor ñi dañu bari titeur ah parce que jigen ñi tam nak lélé neesan ñu neexal bu bëgg dé walay neexal bu bëgg dé rek waye ndé titeuru fi rek xaw ak ki waye fekk na sax man ma sembl dina ci delu ci jigen ya ngi contane lol waye dina ci delu ci mune kon nak gis nga ni yonent bi traduire ñaari wajibat yi dim ni jël di nga jël tib bi ci ndap li diko saxal sa jabar nek wajibat hissiya wajib hissi da du na xam way re je nga ko re ak contante gamu def ca xolu jigen je daw ca bammel ba difa yiw yalla bind ko te lolu difa yiw way ba nga defé lola nak ba nopi yalla indi ñaari haq haq bi nak ya ko mom fi bi haq ya ko mom pele te modi bi nga nek contane lo sa jabar defal ko lolou momit na xamni war na la beugal te mu beugal la moy mu nek ci sa digal
nek ci sen digal waye digal ga bu ko def problème autorité def ko problème de priorité ana jigen dafa am ño xamni dañu melni tafasi dañu compliqué buñu xamé ni yaang leen di bëgg wax dara sax ñu ñangal seen kanam pour bañ nga wax leen ko bi fekk ni jigen buñ ko téré ndax ce cliptif jigen kenn du ko téré ndax ce cliptif kenn du ko digalit ndax ce cliptif bokuy digal dang koy digal ngir lu koy jëri bokoy téré dang koy téré ngir lu koy lor waye digalaté ngir cliptif ba nga téré ngir cliptif nakari dere du tax mu soti motax nak mom itam pour mo bayyi la xel ba lo beug mu d'accord ci ak yow te fekk na du autoriser ko ku droit la ci ce droit la ci mom way mom it droit amit comme niñu la ko waxe fofu ngay commencer ci saxal ba saxal xana mo gëna simple kon tay la ci dess mom kenn waxale wako kon nak wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf bu ci dess moy wa ashiruhunna bil ma'ruf yalla neena fi ci dess mom kenn waxale wako tam moy dépense keur gi ak lamuy tek ci yaramam ba kenn du ko ré ene bobu kenn waxale wako waye tam nak ba dakk bobu yépp nak moy andu gu yiwe andu gu yiwe parce que jigen nit loko meuna defal ci teranga adina te foko fek diko mankel bi jaratu ko non lu moy joxe teranga ba nopi xep ci suuf waaw dindal ko lu ne ci adina te fo tollu diko mankel jaratu ko waaw jaratu ko bu ko defé kon nak yiwe ga dal ñoom ñaar mom la leen yalla ñaan def ko fi ci seen digënté mu taxo fi dem ci seen bammel ak ba ca dess ñoom amalenté wuñ ko ci seen bop yalla leen ko amel da moy yiwo ñu dugal ca bammel ba bu boba fama ya'mal mithqala dharratin khayran ya way nak wama ya'mal mithqala dharratin sharran yara jeexna te nak bu boba nak lay jeex ana sama jeuk rek ana sama jabar amu fa da ko la nan la ku sa jeuk rek geureum nga dem aljanna ki nan ku la sa jeuk rek geureume te yalla geureumula na ko se jeuker man na ma geureum ta yalla du na geureum kon geureumal yalla moy jitu geureumu jeuker soga ñew donte amna fuñuy ande ndax it li lay xamal ni yeen ñaar ken doonul dara ci sama rom ëlëk mané yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banih bubaba li kulli imri'in minhum yawma idh sha'nun yughni ou karaw ken ko tal sa morom ku ne sa bop ngay tal kon nak ku ci basé ci sa morom ta di defo yiw bo yegge fo na mo ana sa waja fu mu tollu wala waji ñana mo ana ndey kumba way du def ni du sapsi kenn ku ne wajjalal sa bopp fi ndax nak li len bolé fi la yam waaw ngeen démé fenen lenenay xaw ta man amila salihan minkum nak min zakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba mo bobu do ci degg égalité yang koy deg ci wama ya'mal min as-salihat min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaik waqul fa huwa waqul fa hiya ma fa ulaik yadkhuluna al-janna
lenene ko def yi nena bu yiw de yese nga xamne xametuma la fa xametuma musor bu de gor walay mu xamne mako man bu de jigen bu mu xamne mako man nena sa lenen di new dom nena jigen ne bu boba la ma tay neex moy jigen ñi nekkon fi def ak yu di nga ci gis ku ca gep al hura al ayn rek mu daw xawma la lima deg ngeen ko wala deet jigen bu yewé fi ci aduna yalla neena eulek di nga dugg ci al janna jigen bu bok ci al hura al ayn sen la daw daw ci sa service parce que ya ko pour valeur ndax jigen bu bok ci al hura al ayn ken teggu ko dara fofa lañ ko préparer rek mom dajul dara sonnul amul problème kon yow mi son lu ne nga gis ko lu ne nga daj ko fexé ba gën ko yiwé kon bo daj ak mom mu nekk ci sa service gor ñeet bu boba bu len nexé ñu yoni malaka da ngay gëna diñ malaka eh am nga eh Jibril kay damal ci sunu borom ne ko nangam Jibril daw ñu ci son waram ne ko jam sangam ci loge sangam numéro appartement tel au 9e étage néna nangam ak mu da joxel les instructions da di signer papier bi ordre de mission bi ay ci waxal wa département sangam dayratul amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar nelen nañu topato dossier sangam yow demal ci ñu yoré environnement nelen nangam et yow demal ci ñu yoré walu hébergement nelen nangam dem len ci entrepôt sangam dañ ko na fa nangam ngeen defal ko nangam ak nangam ñu joxe les ordres ñu gañi daw yépp pour yow ima ngi bobu rek mo am solo et ci dess nak yenen droit yi koku diko lacc sax koku ñak xam sa bop la ndax jigen warna jang et ki ñak koku ak ndof la ndax jigen warna am droit ci jang ki nga xam ni bu réré société bi yépp réré koku wara jang ndax wa idhan nisaa'u nasha'na fi ummiyatin rada'a ar-rijalu jahalatan wa khumula way kat bi neena jigen buñ ko baye mu dofe xamul dara neena ku mu nampal nga dofe do xam dara da bu ñi dofe ñep buñu fessé société bi mais société bi yakku na jang way buy jang na jang la koy jariñ motax talabul ilmi jang xam xam bay jariñ ñu bari dañ koy gattal firi bi waxul n'importe quel xam xam talabul ilmi jang wala sakku xam xam bay jariñ yonent bi neena faridatun neena c'est obligatoire hein li kulli muslimin wa muslima kulli bu goor bu jigen mo ci yam pour ñu jang lu leen jariñ jang jariñ nañu nekkal ni farata na ci ñu ñu ko waaw wa liggéey nag est ce que jigéen sañ naa liggéey mu ni way koy tere liggéey lil rijali nasibu min maktasabu wa lil nisaai nasibu min maktasabu seulement na xam la mu war a liggéey moom it parce que bu mu ko lu mu jot rek sañ na koo liggéeyee foog mu xam li tolloog personnalité am tolloog identité am tolloog nature am ñu ni ko waaw ba ca des mooy xaqul ixtilaat te moom dañu bàyyi góor ñi fu ne ñu nekk ba te lu tax jigéen ñi du ñu meelewoo góor ñi lu tax jigéen ñi du ñu meelewoo góor ñi ba tax bari na ñuy ci firi ci téere fiqhu yi dégguñu dara la ñu déggul aaye ñi foog ngeen jàngat ko ba tax bu ñuy ñëwee naan waaw yàlla dafa aaye baatu jigéen jóg waaw ñiy jàng tey sii jigéen warul jàng tey sii xam nga kii
waxuma la ni mu ngay dund premier siècle de l'islam mais bien avant l'islam la doon dund la bien avant l'islam rawati na ci jamono bo xam nit ki ne la ma ngay yoku fune xaram baye ngay bidenti wo fune han kumba gaw lo ngay seytane fe man ko yow de seytane japp na la fanatu dama koy togn nak togniñ la rek da yamuy def ni seytane mo ne ko bu la japp gulit mu ngi ci yoon wi wa dama koy togn nak dara nekku ci waxin la rek wa lu bax rek mu am solo jital la lu bax rek wa damay bañ nit ñi grawel ko ñu wax lu ñu wax nit ñi grawel ko wa ala mu melni kon nak buñu tollo ci jamono bo xamni junjung ya ngi rek jigen ñi di woy ci théâtre yi di woy ci bar yi di woy fenen ya xey ki yalla baxé amul lu muy wax lu dul tour yalla nak xana ñu war ko ko mëna may bok même bu ko yalla sax téré won ba ci dess moy bu doon dafa haram ma len garantie deglu len serigne cheikh tidiane si serigne cheikh tidiane si serigne cheikh tidiane si mo ñu waxon ci keur jëm ni ñuy seen taysir bi ngeen di jang nit ñi ni len dafa aram ci jigen ni bu len yalla na reey duma rek dam len ngeen poñu ci seen mam abdou aziz dam len ngeen poñu waaw dam len ngeen poñe ko waaw waxin la waaw han daw mané seigne cheikh mo waxone ni sen taysir bi ngén di jang té ñu nan aram na ci jigen ni buñ ci démon ba yalla bëgg léna sax duma ñom jigen ni dem len ngén poñé ji sen mam abdou aziz waaw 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 mu plaidé ko han mu plaidé ko waxin na té modi même bu aramone nan la fi yalla rombé mawdu rombu babakar si rombu sunu way jur yu bax yi sunu mam yu bax yi ñi def ñi alak bu ñi alak di yaqku yaangi ni yow yalla do lay waxal wa bokay lank di ñak lool na bi lay bu koy lank di ñak wa waaw wallay deug la soxna Sietou si bu seigne cheikh neena mawdo ba mu woyé tay sir yag na waaw lutaxone siwul ken jotu ca ba legui jamono ñew rek ay xalé genné ko loona lañ wara set ba nopi lu won digal manul nek ah ana na serigne mansour ci de papa ñu dem nga ba alar ba mu ne ana dakar ak mour ci ni kan nga ca bop dex ba walay ndessa dakar ga ngi ni mu ne fi la sey la aji mali yenn ko won da ci rew yeup ak talibem yeup fi la talib tay sir ci tatu dakar gi fi la weru talib tay sir ak momo la sey do ko gane ad walay ndessa kon tay sir yag na fi yag na ndako ni lay dugg la kay dugg la bu ko defé kon nak wala mu mélange goor ak jigen du problème de forme problème de fond la yalla bañul jigen jaxaso goor muy bañ moy fa ñuy jaxaso seeni bëgg bëgg jaxaso fa oh.
potentiel maktoum li kulli da'in dawa mba xam ngeen di jangoro bu ne amna safara tax pharmacie al maktoum ñu ngir safara jangoro asken wi yow mi nek bi rew wala nga nek bi ti rew da nga am ndoxu city bul jaxli ci sa bop gawal jokko ak pharmacie al maktoum sa yaram da fay tang say tank di xar sa yaram di xassan sa koor di rouss da nga am hémorroïde rhumatisme wala infection balan ma nga amé sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaw da nga bëgg sey beut leer jabeen nga amé bu la sonal lol bul jaxle jugal gaw jokko ak pharmacie al maktoum ba ci faiblesse sexuelle manam goor gu niou katan ci walu sey bul jaxle ci sa bop lu leer la la wax gawal jokko ak pharmacie al maktoum adresse ba di grand yo villa numéro 235 wala ñu gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñu ngir safara jangoro asken wi ku jangoro am walu ci yow yow la neex pharmacie al maktoum nuru na la nur